mbokk internet yi ñu ngi leen share bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy gën ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte dina like c'est très important. kayitu xibaar di koy tàmbalee portier sud africain bi nga xam ne mooy Ronwen Williams moom kat dafa def jaloori bu rëy seen jonte bi ñoo amal contre Cap-Vert ndax moom dafa repousser 4 tirs ci lii nga xam ne mooy séance bi nga xam doon nañ ko amal contre les requins bleus jàpp leen nag moom kat performance bu ni mel mooy le seul portier bi nga xam ne def na ko ci taarix waaye pour rappel ci wàllum coupe yu ci mel ni coupe d'Europe coupe d'Asie coupe du monde ak li nga xam ne moom la doon doxal di coupe d'Afrique des nations. ñu bàyyi Williams moomee addu ci li nga xam ne mooy super league bu Turquie kii nga xam ne mooy Mame Baba Thiam moom kat mi ngi indi ndimbal bu rëy ci clubam bu bees biir mooy Pendik Sport club boobee bi ba mu fay doxal wala ba mu fay signé ñu bëri kat voilà dañ ne dafa def kat choix ci li nga xam ne moom mooy tànneefam boobee jàpp leen bu baax moom kat génne leen ci zone de relégation bi ginnaaw gi kat ba mu joxee ñaar ñu dugal muy double passeur et que ñu daan club bi mooy Adana Demirspor ñaari bal ci benn ek club boobee Pape Abou Ciss fa lay doxal kon pour l'instant nag buñ boolee ci lim dugal yëpp ci saison bi am na 15 buts amal 5 passes décisives. baneen naataangoom di Mamadou Fall moom dugal na 7e but de la saison clubam bi nga mooy Kassim Passa ñu daan Alliance Sport. ñu àdduwaat seen beneen compatriote biir mooy Zuri bi ñëw wala boog junior bu Lissambu mi nga xam ne doon na wane boppam foofee ca Wydad Athletic Club kon ancien joueur bu Tëngéej bi wala boog bu Jaraaf bi jàpp leen bu ba utali na ca Turquie club biir mooy Kayan Sport li tax nag Wydad jaay ko mooy que ñoom dañoo am jafe-jafe ci wàllum koppar ci noonu kat voilà jaay nañ ko waaye nag fasaluñu koppar yi nga xam nañ ko jaay club boobee et que moom xaatim na fa contrat bu ñaari at. Pape Gueye clubam bi nga xam ne mooy Marseille kat voilà nee nañ kat voilà dañ ko exclu ci li nga mooy équipe première bi comme ni ma ko fasilew ci kayitu xibaar yi moom miin mooy Pablo Longoria kat doom yi mu yëkkati woon mooy que kat duñu boole suñu équipe kenn ki nga xam ne voilà bokkoo ci projet bi am moom mentalité bu Marseille ndax Pape Gueye pour rappel li indi jafe-jafe mooy que dañ ko proposé kat ñaari prolongation de contrat waaye kat moom tontu leen benn yoon. ci noonu bu ñu soxandikoo ci la tribune olympienne moom kat dina doxal ci li nga xam ne mooy équipe réserve waa Marseille waaye nag li tax doxalu contre Lyon ñu ngi fësal ci kayitu xibaar mooy que dafa amee gaañu xam ngeen ne gaañu bi am jëlee ne ko foofee ca Côte d'Ivoire laata ñu ñuy éliminé. et que clubam boobee di Marseille Lyon moo ko dalal daan ko 1-0 grâce à but de Alexandre Lacazette kon Lacazette kat mi ngi indi ndimbal ci club bi nga xam ne ci ndoorteel bi amoon nañ jafe-jafe de waaye actuellement génne na ci zone rouge bi actuellement dugal na 10 buts ci 17 matchs yi jonte pour rappel ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr bokkul ci jonte boobee dafa amee gaañu ku ci mën Iliman Ndiaye moom jot na football waaye dafa génn ci ñaareelu mi-temps bi. Inter di wéyle yoonam ci li nga xam ne mooy Serie A bi ñoom ñooy daan Juventus de Turin 1-0. kon ñoom kat ñi ngi consolider seen place de leader à 4 points de seen adversaire bi mooy club bu Vieille Dame bi. Torino Salernitana Tembo 0 bi Pape moom mi nga mooy Boulaye Dia ñëwaat na xam ngeen dafa amee woon gaañu kon moom dugg na ci ñaareelu mi-temps bi waaye taxul benn yoon clubam boobee ñooy mbab ndànd foofee ci Italie. Atlético Madrid dafa arraché li nga mooy match nul ca dernier instant ci li nga moom mooy derby foofee ci Espagne. contre leader biir mooy Real de Madrid et que ginnaaw gi kii mooy Brahim Diaz ba mu lakkee caax yee jàpp leen nag boobu mooy 10e biom kon moom mi ngi wane boppam waaye Llorente kat moo ko feeru doomu espagnol boobu dafay lakk caax à la 92e minute pour rappel 4 minutes de temps additionnel la ñu may woon. kon kat club bu Colchoneros boobee 6 matchs yi ñu enchaîné amuñu ci benn défaite kon ñu ngi ci forme bu mucc ayib waaye ca classement ba ñu ngay fësal Real de Madrid am na 58 points. Girona 56 points Barça 50 points ñeenteel bi Atlético Madrid am na 48 points ca classement ba. ñu àddu foofee ca France ki nga xam ne moom mooy Krépin Diatta jot naa dugg ci ñaareelu mi-temps bi bu fekkee Ismaïla Jakobs moom titularisé woon nañ ko waaye dañuy mujj tembo ak Havre bi partout. Lille dafa doxandu ci Clermont Foot 4-0 avec le retour de Mory Diaw vraiment tey clubam boobee am nañ jafe-jafe pour rappel ñoo équipé Mbaba Ndande ba. Lamine Camara naam titularisé woon nañ ko Bamba Dieng ak ki nga xam ne moom mooy Formose Mendy ña ngi woon ca Bamba kon club bu Bamba Dieng boobee di Lorient ñooy daan ñaari bal ci benn les Messins. Toulouse daan Reims 3-2
Brest Nice tembo 0 but partout et que ñu wéy la xibaar yi foofee ci Angleterre. Bournemouth Nottingham Forest tembo 1 but partout. Club bi nga xam ne mooy Manchester United enchaîné ñaareelu ndamam bu tegloo ñu daan West Ham 3-0. ki nga xam ne mooy Onana amal na 7e clean sheet depuis ndorteelu saison bi avec club bu Red Devils boobee. bu fekkee Chelsea nag moom nañ ko humilié ca dëkkam Wolves moo fa jaar daan leen 4-2 et que choc bi jàpp leen kon Arsenal moo koy mujj remporté devant Liverpool 3-1. ginnaaw gi Chelsea kat bañ leen humilié devant leur public yi nga xam ne kat mooy Pochettino mi ngi fa sa benn bataaxal kat di jéggalu li nga xam ne moom mooy ñi safoo waa Chelsea bu baax jàpp leen nag mu ne li nga xam ne am na nag voilà nag lu ko metti lool la waaye nag dinañ gën a liggéey boole seeni ay doole voilà bu ko defee kat ñu mën leen bégal. ñu desandi ci club bu Chelsea boobee ñoom dañoo jël ndogal dugalaat ki nga xam ne mooy Trevoh Chalobah défenseur anglais boobee seen équipe première moom même doon nañu rumb naan na dinañ ko jaay. et que benn waxtaan jibul ci li nga xam ne mooy Chelsea ak Thiago Silva ñi ngi fësal naan kat voilà nag dañ ko bëgg a prolonger contrat waaye kat club bu Todd Boehly boobee kat amuñu yéene benn yoon naan dañuy prolonger ka nga xam ne mooy Thiago Silva bi nga xam ne naam def na fay ay jaloore waaye The Athletic kat mooy fësal xibaar bii kat naan kat buy moytuwul kat dana fa quitter librement. Arsenal dañoo bëgg am yéene voilà nag xaatilamal contrat doomu japonais bi ngeen mooy Takehiko Tomoyasu voilà ci semaine yi am ñu koy dugg bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano. moom mi ma ngay wane boppam ci Manchester United di maynoo kon waa Ghana seen fédération ñi ngi def ay jéegokat bu ko defee kat mu mën a porter les couleurs bu waa Black Stars au lieu que muy utali foofee ci Angleterre. Alphonso Davies seen jonte ba ñoon amal foofee ci Bundesliga bi ci Allemagne jàpp leen moom dafa amee gaañu kon bu ñu soxandikoo ci Sky Germany dina toog 2 à 3 semaines laata mu ñëwaat ci jonte bi kon dina raté seen match bi ñu war a amal contre Leverkusen. de même que Lazio. Real de Madrid dafa jël ndogal ne du garder benn yoon ki nga xam ne mooy Kepa pour la saison prochaine comme ni ma ko fas yéene dañuy compter ci kenn mooy Courtois ak lu nim bi nga xam ne pour rappel def na match bu rëy contre les Colchoneros Relevo moo fas xibaar boobee. bu fekkee ñoom kat dañuy libéré pour ci espagnol boobee kii nga xam ne mooy Mikel Arteta moom kat amul benn yéene naan dafa bàyyi ki nga xam ne mooy Aaron Ramsdale naam kat ñàkk na li nga xam ne mooy place de titulaire am waaye dafay compter ci moom. et que ñu àddu ci li nga xam ne mooy ëllëgu équipe nationale du Sénégal bi nga xam ne ginnaaw ba ñu lajjee est-ce que ñenn ñi dañoo war a jël seen retraite wala boog dañoo war a indi ay joueurs yu bees bu ko defee voilà ñu am lañ naan espérer à la jeunesse. waaye ñenn ñi est-ce que mën ñoo takk seen ay bagages c'est la grande question leer ba leer mooy que ñi may bëgg lim ni am nañ possibilité jouer pour le Sénégal naam ay binationaux lañ waaye comme ni nga waxee mooy que joueur talent fu mu mënti nekk kat voilà nañu def ay jéego pour mën a dalal du yaafus du benn ñàkk fayda comme ñu bëri ko jàngatee ndax kat Sénégal kat buy am ndam ñun ñëpp ñoo ciy bëgg ak gis nañ kat résultats yi nga xam ne amoon nañ ko voilà depuis Aliou Cissé mi ngi fi nag avec certains binationaux pourquoi pas voilà inspiré du 109. ku ci mën ne Habib Diarra ci kan bi gis nañ ko doon supporter Sénégal baax moom mi mooy joueur bi Strasbourg bi wala boog le portier Reims bi nga xam ne moom mooy Yehvan Diouf 24 ans un certain Boubakary Soumaré ma nga ci Séville di doxal Andy Diouf 20 ans Assane Diao bi nga xam ne aussi ma nga ci Real Betis di wane boppam un certain Sendour Sékou Mara 21 ans Cheikh Niass 24 ans Mamadou Sarr 18 ans wala boog Sanoussi le germano-sénégalais bi nga xam ne am na ñaar fukki at. et que moom mi nga ne mooy njiit bu fédération sénégalaise de football kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko nag mooy que voilà après ñu sàmbule li nga xam ne kat moom mooy voilà nag li nga ne mooy tañeer bi ndax xam ngeen doon nañu rumba naan dañuy Aliou Cissé sax voilà mën nañ tekk ay ndomba tànkam wala boog ñuy xaar démission ci moom waaye moom mi mooy ndey mi liggéey yëkkatiwul kaddu jéemale ci fànn boobee kat jàpp leen moom li mu wax mooy que kat dina seqal waxtaan ak fédération waaye ka nga xam ne mooy Augustin Senghor kaddu yi nga xam ne ron na suñu nopp bi mooy que voilà parewul benn yoon naan dañuy dàq kii nga xam ne mooy Aliou Cissé bi nga xam ne naamkat ci li nga xam ne mooy huitième de finale bi ñu bëri joxoon nañ ko baaram tuuma erreur tactique yi nga xam ne def na ko et que ñun sax dañ koy reconnaître vraiment erreur yooyee sax moo ñu coûté cher waaye nag vrai patriote ndax kat toog na juróom benn weer yi nga xam ne fédération fay ñu ko benn dërëm alors que xam na ne moom dafay utali foofee ca Cameroun et que bëggu ci woon Abdou bu ko defee kat mooy chamboulé la nga xam ne mooy groupe am wala boog muy indi ay polémique kon concentration dong de la soxla woon
ci tàññe waaye li leer ba leer mooy que njiit bu fédération bi mooy Augustin Senghor kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko parewul pour dàqulu Aliou Cissé et que suñ gën a yegg nañ foofee ci Émirats arabes pour commencer seen ay jiwante ci mondial bu beach soccer bi ñu souhaité leen bonne chance kon gars ñu yemale foofee xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221.